asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi am nañu mbégte bu baax a baax teewaat seen émission bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp taamu ko seen bopp tuddee ko émission bu neex bi mbokk yi ma ci ànd ak ki nga xam ne moo di sama xarit Cheikh Tidiane Ndiaye Cheikh Tidiane maa ngi lay nuyu. waaw Modou Dieng maa ngi lay fay man tam maa ngi nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne waxtu wi tey ñu ngi seen biir salon ñoom itam toog dañu seetaan di bàyyi xel émission bi nga xamante ne animation théâtrale lañ koy wax animation bi ñu ko daan wax Modou xel yëpp day daal di jot ci li nga xamante ne moom moo di clip waaye tey la LCS tey moo ñëwaat tey ci benn innovation ci beneen façon tey ji indiwaat li nga xamante ne mooy animation théâtrale ndax Modou Dieng animation théâtrale nekk na loo xamante ne amul fenn fii rek biir LCS kese foofu rek nga xamante ne foofu rek la amee kon tey moom ñu kale loolu ne yenn séquence yi nga xamante ne tey jii nii ndax kenn mënul wax théâtre te du wax Sénégal ndax Sénégal nee naa la képp koo gis ku ne am na théâtre bi nga xamante ne moom moo ko taamul boppam waaye ci biir théâtre am na séquence bi nga xamante ne bokk na ci séquence yi nga xamante ne moom moo ko gën a neex waaw parce que boo seetloo affaire bi dafa am li nga xam ne moom la ñuy wax déverture am li nga xam ne moom la ñuy wax comédie am lu bari li nga xam ne dafa maanaam dafa jël laxsu ci biir quoi ba wax dëgg yàlla tamit ñëpp la ñuy nuyu képp nga xam ne waxtu mi nga toog li ñu seetaan ñu ngi lay nuyu bu baax mais Cheikh parce que bul fàtte na tamit émission bi nekkul que waa Sénégal rek a koy seetaan waaw monde entier diaspora ñëpp koy seetaan waaw yow ma xiyam na koy seetaan pardon yow ma xiyam bon Modou man su ma wax émission waa adduna tax ma bon waa Sénégal de la diaspora ñoom tam maa ngi leen nuyu wax dëgg yàlla parce que man waa yomal xiyaam yàlla dogal na aw maa ñoom benn affaire xëy na yow lañ woo mais quand même parce que nee naa la ñun bu ñuy animé ñun waa Sénégal tax ñuy wax ak waa Europe waa Asie ñoom ñooñu tax a jóg waa yomal xiyaam nga wax de yomal xiyaam parce que keroog jour ba ma duggee maa ngi fa dama daje naa fa ñaari néew mais ci saa si dañoo dekki parce que dama dugg ñu naa moo neexu leen yow waaye kii dañoo stress néew yaa na wax loolu de lan la da maa gëmul waaw Mamadou Dieng comme ni nga ko waxee rek comme def naa mooy li ma la wax chaque jour nee naa la chaque jour dafa am ay séquences yoo xam ne dañ leen koy kaleel ñun personnellement ñoo leen koy kale di leen ko jox kon day muuru dañuy dem seetaani ji benn séquence bi nga xamante ne moom mooy ban séquence moom mooy bi nga xamante ne boobu la yor a def muy buuru kaap ñu dem seetaani ko te dellu si waat quelle innovation ñu dem te ñëwaat Mama boy génn dama ko koy. Génn si biir kër laa wax. Mene wala me gontu génn. Fii kër njaago. Fii kër njaago la boo dugg da ngay jóg boo génn nga dem. Génnal fii. Demal. Lan ngay def fii ah lan ngay def fii kër kii nga xam ni dafa bon ba ñu xam ni dafa bon. yaa meggi de bon yow yaa meggi de bon nga mel ni gëlëm si njoolaay bi. man su ma nekkee kër xanaa kër yow mbaam xuux nga. Mene boo wax mbaamu xuux de. ah bu ma wax mbaamu xuux. yow xanaa mbaam xuux nga la yow wax. nga nekk gëlëm si njoolaay bi. Rasul laay am na lu may seet. loo ko seetu foofu am na lu may seet Marie. laa nga seetu foofu am na lu may seet de. loo seetu foofu. maa ngi seet dialogue islamo-chrétien waaye kon ma torakal la. man tamit moom nekkoon. kon ma torakal la. yow lan ngay doyee lu yow tamit ah. seetaan man ne dinaa dem kër Dimbingo. dinaa dem kër Dimbingo. waaw demel boobu di si Dimbingo. dogal ñu dem waay. yow saa nga yow yëpp xam na. barki Rasul laay bu ma xoolul woon li ma la wax. te dinaa la signalé amuloo licence. amuloo dogal waay. xam nga amoo licence sangara. xam nga amuloo licence sangara. waaw baax na waaw dafa jeexul. li yëpp yaa ma ko indil waay dogal nga tey nekkal nit. nekkal nit def waay ma ndànk waay man saw damaa defe ne fi ne nit ay ci montagne lay dox. ay saw bàyyi ma waay bu may def bu ma profité waay. voilà jox ma bi. saw jox ma sama sëb bi. dogal ñu dem nga ni lii tey sa doom bu la gisee musiba dal la de teel satala bi man duma ko téye balaa ñuy foog man la. dogal mbaay nga jub dogal waay. waaw Modou defe naa gis nga ki nga xamante ne moom moo di Yoro gis nga ni mu dundee événement bi Buuru Kaaf ndax moom bul fàtte ni Buuru Kaaf dafa nekk ci benn événement boo xamante ne ci benn kër ci la joué loolu noonu defe naa moom terrorisé waa kër gi di ko dundee ak ñoom ni nga xamante ne moom supposons tey comme mi ngi mel ni daf leen a jënd rek pardon affaire bi neex ni waay waaw Modou qu'est-ce qu'il y a ma ne gis nga lii mooy jeu ay mise en scène boo xoolee affaire yi jeu bee dafa neex jeu bi ba ko seetaanee dama kontaan du dëgg. bon Modou man cadre jeu bi laa wax ni mu leen terroriser ci kër gi mais nga jël sa temps di ree di comme si que mel ni man ku may weddi quoi.
yow vraiment yow siñul ma xool siñul ma xool siñul ma xool da ngay siñ maa dàq ay bañ da ngay siñ loo quoi d'accord yow ñaaw naa trop waaye maa dàq wax leen rek gars yi dañ leen wax man loolu man mën naa ko seede ne ñaaw naa waaye maa dàq Modou yow da nga fàttali ne sa maam ñaaw ko rey waaw Modou yow bul fàttali ne ñaaw da nga ko doon nag waaw léegi salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi kontaan nañu ci ñoom ñëpp kontaan nañu ci yéen ñëpp kontaan nañu ci yéen bàyyi ma yeggale ko en français bàyyi ma yeggale ko en français en France yow da nga dégg France kañ nga dégg tubaab da ngaa noppi innovatil bonjour je suis très content merci cette présentation Bouroukaf et télé animée bu dëgg et comédie dans les milieux de théâtre mais est-ce que il est fou yow. fu mel ne yow est-ce que yow yaa fu yow. yow dafa yaakaar da nga fu yow ci diggante bi yow. waaw yow yaakaar yaa fu yow yow kay nga jàng tubaab. ñëwal rek waaw kay nga jàng tubaab. ñëwal rek recommence ñëwal recommence. kay nga jàng tubaab man looloo ma recommence tout de suite ñëwal. waaw baax na comme defe naa kon gars yi seetaan nañ li nga xamante ne tey moom moo di Bouroukaf ndax nee naa la dañoo wàcc sur le terrain dajee nañoo gars yu bëri ndax defe naa ñi ñu gis bëri na am na ñoo xamante ne ñoom itam ñaan nañ yeneen séquence yoo xamante ne ñu ngi leen ko kalal bu baax a baax comme lu ci mel ni Kombe wax dëgg yàlla ñu ngi dajeek waaju baax moom itam mu ñaan ñu li nga xamante ne moo di Kombe ñu ànd ak mu ñuxu bajaan moom itam ñu demoon ci restaurant bi non avant ñoo dem foofu faaw moo ne sama bopp parce que man ku ma xam ma ci way war ku ma xam ma ci way parce que saa yi ma duggee di way ndeysaan parce que man dañ ma doon jële fii doon dem ma doon def Italie Espagne Amérique ba ci Gambie dem naa ba Guinée parce que man sama way international laa doon way jël ma rek yóbbu ma dem rapidement ñëwaat jël cak comme mon town cak cak wu town cak bu ko téye boobu waay ba mu téye ko gàmm téye baaxul sa gàmm baaxul parce que yow mënoo Daniel explication de Daniel amoo ko téel bon man Modou ni ma ko mënee rek laa koy waxee téel cak sa gin cak kin cak sa gin cak kin xalal mënoo ko non day bari wàññi ko booy xool wàññi ko booy gaawal wàññi ko waaye téel cak kin cak no night cak wuta bëta billahi su ma koy wax da nga jàpp rek xam naa li may mais man xam naa li may wax man ay ñaan la yi nga xam ne ay conférence no night yaay sama yaay booy pardon Modou sama maam booy sama tanta Modou sama yompaañ doo jël son bi ndànk rek jël ko au sérieux non wuy ma attends parce que woy tam bu la ci ay jooy demee ba nar a fekk tam quand même nga bàyyi ko quoi woy lu jar jooy mën nga li ngay def maîtriser nga ko nee nga dañ la daan yóbbu Asie daan nga dem Europe du yaa ko wax lu ci jar jooy n'est pas connaissant nañ ñam ci ki extrait bi da ñëwaat waaw li koy extrait bi rek lañ ci mën a teg te ñëwaat kon gaa ñu dem si daani Kombe fi mu àndee ak mu ñoko bajaan dem ci restaurant bi ñu saan ko te dellu si waat ci plateau soo gisee ñu andi la fii xam nga dafa fekk ne amour bi ma am ci yow moo ngand ndax je t'aime comme une mouton aime des ripaces. Oui, dans un coin. Mais je t'aime comme une cochon de lait. Dans un parc. Dans un parc. yaa ma gënal sama yaay. yaa ma gënal sama papa. àddina ba àddina de yaa ma gënal. Moi aussi je t'aime comme une cafard dans une toilette. Quand tu sortis ndox je t'aime. Quand tu ne sortis pas ndox je reste. yow bu ñu doon lettre alphabétisation yow yaa nekk ci kanamu zéro xanaa compte jeex na. je m'excuse. Elle
C'est mon ami. Très longue. S'appelle tout simplement Mouniouk Badian. C'est vrai. Tu manges quoi? Qu'est-ce que tu vois? Oui, mais les grosses mots, on met dans le poubelle. D'accord, ma cousine. Merci beaucoup. Appelle. Votre serveuse. Votre serveuse. Votre serveuse. Oui. Ça va? Oui, ça va bien. Am nga kii sombi gerte? non non amul. Pire jaxatu nag amul. purée jaxatu tamit amul duñ ko fi jaay. soxna si. oui. aw ma envie lekk mais ni ma verre bisaab s'il te plaît. jus bisaab rek nga bëgg. moom mooy décider kon pour ñun ñëpp. am benn problème. Jus bisaab. 3 verres de bisaab. Oui. D'accord, Mais ça va. man maay fay. yow yaay fay. loolu ay galanterie. Merci maa ngeen di jus bisaab bu neex. D'accord. Jouru julli. xam nga xotti ndoket marinière Dakar la koy woon. maa ko fas yéene andi fi nag ci yaa koy dekkil yaa koy dekkil. voilà madame. non kudd bi jaru ko woon. du kuddu. pipette wala paille. Ah pipette wala wala. ci gënal rek. D'accord. wala paille. Merci beaucoup. Ça c'est quoi? Eh, Je bouillir le bissap. je? Bouillir. Tu es fou, ma cousine. Mais c'est pas comme ça. Pourquoi? Bois. Kii Bois, ma cousine. Cheikh Beuz. Amoo suukar. Hi, comme. Ah, da ngay bañ a jabet. Bisaab bi daa manqué suukar. Daa mel ne suukar la de. xorom la. Ah ma ñu ko damaa bëgg a posone. Modou defe naa gis nga li nga xamante ne moom leen seetaan bi muy Combé mi nga xamante ne bi mu àndee ak Mouniouk Badiane ndeysaan dem ci restaurant bi ñoom itam doxam gis nga bi ñu duggee ñoom li ñu doon commandé dañoo fekk li nga xamante ne amul fenn ñu di ko commandé gis nga li ñu doon laaj ay purée jaxatu pire jaxatu lañ doon laaj te defe naa mais su dëkk maam am na fa añ kon na waaw d'accord kon na ok ci biir man li ma ci gën a jaaxal mooy ñoom Kon dañu na ci ba ci buntu restaurant bi di simi seen dàll Mooy yoon. extra mooy yoon déglul en 1854 1852 sama doom man laax de te le dire d'accord jour ba muy dem di dugg France man maa ko conseillé xam nga lu ma ko conseillé bu yéegee ci avion bi neel jox loxo ne ko bonjour wa rahmatullah jëla pardon delloowaat ma ci at bi bu duggee ci avion bi 1800 1852 sama doom yaa ko fekkee maa ko sama doom ma ne ko boo duggee ci kii bi boo duggee ci kii bi la tudd sax ci avion bi da ngay simi say dàll mooy yoon du dëgg du dëgg ah mu simi ay dàllam waaw mu toog Fred Kulaay bu mu wax jour boobu mi ma koy fàttali mi ngi may fàttali ne jour boobu ma waree dugg lu xam nga lu ma ko wax ne ko bu avion bi tàngee ibbi fenêtre bi bon Modou baax na defe naa ñoom ñaar ni ñu duggee ci restaurant bi harmonie bi ak gis nga ni ñu solo habillement bi ak bi ñu duggee tey dañu da ngay njortu ni ñii tey bu ñu egsee tey fu mu toll ni ñoom changé nañ mais déjà seen habillement boo ci gisee rek déjà da nga naan ñii d'abord da ngay xool ñi nga xam ñi ay common town lañ tey ñoom ñu ne dañuy dem fekk benn xale bu rafet ñu ne dañ koy dugal rek soppee ko waaye xale bi nante la moom tam day jëli lees waxul da nga ko li mu laaj li nga xamante ne moo di butéelu bisaab moom la laaj naanandoo ko ak ñoom mu nekk li nga xamante ne tey defe naa liggéey la bu am solo boo xamante ne wax dëgg yàlla ñoom dañ leen di remercier bu baax a baax ndax nee naa la ñoom Combé ak Mouniouk Badiane bokk nañ ci artistes yi nga xamante ne bi ñu nee naa la bi ñu duggee ci milieu art yàggul waaye jox nañ ko valeur jox ko ak dañ maanaam seen théâtre dañ ciy joxe comédie 100% joxe ci ba mu jeex tàkk Modou ñoom ñaar daal xam looy wax ci loolu ñoom ñaar ay maanaam ñoom ñaar dañ nekk ay borom ñi nga xam ne man ñoom dañ ma neex quoi parce que lépp li nga xam ne ñoom dañ koy def rek dañu ko maîtriser de 1 de 2 comédie bi day génn 100% de 3 dañu mën lu ñuy def mais aussi dañ ko xam mise à scène dañu xam yoon bi quoi looloo tax daal ba seen comédie yi moo ñu neex te et puis Combé bu génnee ma kiiwu kaña gi xam nga loolu dafa nekk li nga xam ne dafa am solo quoi dafa am solo Cheikh Tidiane waaw Modou comme ni ma la ko waxee rek ñaa la art boo koy def dëgg-dëgg da nga koy dem jàng bu mokkal ko ndax nee naa la artiste dëgg-dëgg dafa am nu mu war a comporté wu ndax nee naa la doo nekk seen biir kër di reetaan loo seen waa kër rek ñu génnee la ñu ne la déedéet artiste dafa am fu mu jaar pop dama
yow wax rek comme kora yoo dee ci biir yow ni ma tax ay baabul ñëw dee ci biir wax nga rek jax na xool da ngay noppi quoi da ngay noppi dama may ma pare da ngay noppi dama may ma terminé dama may ma terminé ok comme ni ma la ko waxee nee naa théâtre dafa nekk loo xamante ne dañ koy jàng ndax def xam nga nu mu mel tey ji ki nga xamante ne tey papaam da ko yëkkati yóbbu ko ci li nga xamante ne moom moo di daara éducation bi nga xamante ne dañ koy def ci moom defe naa moom la théâtre di def ndax Modou boo gisee nga gis tey xale bi nga xamante ne xale bu ndaw la mais day kon ñoom da nga leen di gis tey ji ñuy incarne rôle benn rôle boobu tamit benn xale tey nga gis ko tey mu incarne rôle pas tey di éduquer defe naa théâtre dafa nekk loo xamante ne dafa extraordinaire ndax nee naa la théâtre dafa laaj ay formation dañ koy def ndax ku ci mel ni Ibrahima Mbaye Sopé boo demee grand théâtre day dajale xale di leen defal formation théâtre di leen jàngal li nga xamante ne mooy déplacement de scène xam nga di la jàngal di la won carrément artiste bi moom tey nan la war a mën a comporter woon ci kaw scène defe naa tey loolu la xale yi tey wane bu ki nga xamante ne moom moo di Combé ak ma ñux bajaan ñoom daal dañ leen remercier bu baax ba xam naa bés ngi ci bés du ñàkk ñoom ñaar dinañ mës a jàkkaarloo ak ñoom waxtaan ak ñoom Modou pare nga xam Cheikh dama lay dóor nag de leer amul émission amul dërëm dama lay dafay te frappé de bon Modou Garga Mbossé sa mag la mi ngi ci làmb taxul ngay dóor koo fi dóor day fay lu leer nag laa la loolu daf may fàttali en 1852 pardon 1852 gëmoo d'accord demal 1852 loolu dafay fàttali 1852 keroog ba kii na la tudd sax ba Lat Joor nekkee Sénégal sëkkatuloon sama maam yow daal sama maam moo def lépp dama def lépp waaye yow sa maam naan la woon seex téema li ma la sa maam seex sa maam ay naan defarul tuuti seex sa maam mooy naan waaw loolu am na dama ko doon seex sa maam a demoon géej seex sa maam ay xam-xam borom xam-xam sa maam a demoon géej yóbbu caaya indi zip seex dóor ma yoo bi mu ñëw yow men may ma ko non kooku dernier balaa la koy jox dañ koy tëjee kooku dama koy tëjee Modou yow bi da nga koy tëjee kooku dama koy tëjee non da ngay dóor moo tax dóoral kon acca dóoral seex déedéet maa bañ waxal seex dóoral est-ce que du garaaw sax déedéet noo garaawul yow itam gars yi soxla nañ ko namm nañ la gars yi kii benn kii bu garaaw la woon benn jàng la woon parce que jàng bi boo seetloo gars yi suñ masaan a jàng sëñ bee kay jàng sëñ bi de maa la ko wax xanaa neex kay kon neexate gars yi sëñ bi dafa bari ay taalibe tellement que sëñ bi am na daanaka 35 taalibe non am na maa juum ay 3 milliards 52 mille personnes taalibe doo wàññi 110 taalibe sëñ bi am na 110 taalibe taalibe yi gëm nañ sëñ bi feesu gëm boo xam ne lu leen sëñ bi wax taalibe yi dañ koy def looloo war taalibe Cheikh benn jour sëñ bi war a jóge fii war a jëlee ay camion tege-dege moo ko jëlee Thiès war ko indi Dakar camion tege-dege taalibe yi am nañ fulla bi toll ne ba tege-dege bi ba camion feesee ni nga sëñ bi moo lañ jox ndigal ñoom maanaam ci kaw camion bi mooy ci balance bi ci kii bi nii fa lañu yéeg taxaw fa te bu di gën a tooguñu dañ taxaw tege-dege baa ngi nii oto bi di daw Cheikh oto bi mi ngi daw 350 kilomètres à l'heure 350 mètres quelle innovation oui nous avons innové d'accord Cheikh toll nañu ba moom toll nañu benn instant nekk benn oto bu ndaw xam nga seeloo ba kalandoo yi wala sa mbokk yi dañu mën a kii ñoom daal njàdd yoon rek lañu mën waa ji daw ba ci digg bi benn kalandoo kii ko rek waa ji mi ngi doon daw xël na waa ji freiné gaa yi surux fa gaa yi ba ñu surxee ci tege daa mi génne ñëpp def ni ñëpp ndeysaan ñëpp a tàkk tege dege ñëpp dañ dugg dañ nuuru bañ nuuroo nekk am na benn dof mu toogoon foofu nekk dof bi gis na leen quoi mu ngi leen di bàyyi xel dafa affaire dafa daa dañ dugg rek dof bi tëb yuuxu waay xam nga sapeur fii police fii ñuy constat fii ñu jaay génnuñu
kon sa bopp métti woon na. journaliste yi waa LCS yi. waaw dañ ko mën nag. Marème téye ci caméra bi ñëw fii. ndeysaan boo seetloo xam nga ndey nu mu gàttee noonu la mën a laaj. waaw bëri solo nag. dafa mën a laaj. bëri solo nag. lakalaam xam la sànq mook kii wa àndoon li may wax sànq la de mook Marème àndoon ñu daal di ñëw ba ñu ñëwee ndeysaan ñu interpellé waa ji ne xamuñu ne waa ji dof la parce que boo seetloo dof des fois da koy gis mu sol yëre yi set dafa civilisé dama lool ñu laaj dof bi ne ko ana ko fekkee dafa ne maa fekkee ñu ne ñëwal ñu interview ñu jox ko micro interpellé ko micro LCS ndeysaan dof ñu ne accident bi dafa garaaw dëkk daal di teg ñu ne ko wax nga dëgg mu ne accident bi dafa metti ba oto bi jugee fee di daw kilomètre à l'heure kii di jugee fee di daw 1800 kilomètres à l'heure ñu mbëkkante tànk yi fii dafa ñu rek garaawal de naan tànk yi fii naan loxo yi fii ba nga commencé jooy naan loxo yi fii tànk yi fii dafa ñu def desaan dafa yëm naan lu ma ci gën a métti gars yi ne ko ci camion ba ñu génnee ñëpp a day boobu ngay wax tam bay fàttali benn casting fii ci Fann. ndeysaan ñëwal ndeysaan keroog dama doon dem université di seet sama benn xarit. ñëwal fex ñëw ba Fann. waaw fekk fa benn casting ndax dañuy def am dof yoo xamante ne 64 ans dañ koy def biir Fann. ndeysaan ñu leen defal casting di xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo tane. ñu génnee leen. bon bi ñu leen defal casting ñu ñëw teg leen ñoom ñett ñu ngi teg Modou Tafa Ismaïla ñu teg leen. bon ñu laajtee ñu ne acca Modou. Modou ñëw taxaw Modou yow est-ce que xam nga Pasiro ne lan Pasiro bañ a xam kay na ko yow Pasiro ni muy mel mu ne Pasiro boo gisee day ngand kay na kii ngi ci yow naa non day rëy ñuul Badou am ñeenti puno saa yi na kii ngi ci bonne voie am benn puno ci ginnaaw ñu bind ci Pasiro waaw dafa wér na ñu ne ko kaay dafa wér na naa yow wér nga dafa wér na bon ñu ne keneen ki yow ñëwal taxaw keneen ki tam ñëw naan comme ni mu la ko waxee rek mais day rëy am ñeenti ru am li ñu ko wax mu xam Pasiro la lañ koy wax moom Pasiro bi lañ ko laaj keneen ki ñëw ñu ne ko xam nga Pasiro mu ne waaw man xam naa Pasiro ñëw ñu ne ko nu mu mel mu ne 4 puno lay am puno ci ginnaaw ñu bind ci Pasiro ñu ne d'accord yow defe naa yow tane nga ñu woo ki nga xamante ne moom moo ci des ñu ne ko waaju baax yow est-ce que xam nga nag mais nag bul fàtte ne sama maam sàmm la woon nag rek laa xam dèjà kaay na ko nag mu ne day rëy ñu ne kii ngi ci bonne voie moom itam de mu ne nag day soxor gars yi ne kii ngi ci bonne voie mu ne li ci gën a garaaw ba ci gën a garaaw mooy nag tam day am puno ci ginnaaw ñu bind ci nagaru kon boobu laa fa jógee nagaru boobu laa fa jógee kon ginnaaw loolu comme ni ñu leen ko waxee ndax ne comme ni nga ko waxee moo nee naa la émission bi animation la waaye dafa am divertir tam ndax tey jii boo gisee animation bi nee naa la LCS la ñu wax la LCS innovation ñoom chaque jour dañuy innover di créer loo xamante ne gars yi xel yi di ko xalaat rek LCS foofu la ñuy génn moo di ko defar di ko jox askan bi defe naa tey lii ngeen seetaan tey yaakaar naa dina leen neex trop Mamadou waaw ginnaaw loolu Cheikh li am na solo am na solo trop wax dëgg yàlla ginnaaw loolu mën nañ seetaani benn extrait bi ñuy wax Modou neexul leen ak Cheikh Tidiane Ndiaye nañ leen seetaani fi ñëwaat lan moo si yoon Sénégal lan moo seen yoon dama ne terroriste yi ñu mus ñu attaqué Sénégal ñu mus ñu attaqué Sénégal lan moo tax Sénégal rajo télévision porte bonheur foo dem yaa ngi fa fekk Sénégal naan terroriste da ngay romb gis ku yor métraille sam naan mi ngi préparé terroriste ñun nag ñoo dàq bombardé ci Sénégal ñun ñoo dàq bombardé ci Sénégal ndax defe naa fi ñu dugg Sénégal moo ci gën a dem waaye gis nga bu Sénégal bàyyiwul terroriste bu Sénégal bàyyiwul terroriste bi xaj bi wati baax bi kul bi taa bi xëj bi tul bi xaar Allah akbar Allah akbar Allah akbar dina tàmbale bi di wax ati li tax bi xaj bi xaj adu Allah Allah
waaw Modou comme ni nga ko waxee sama doomu nday di nga bombardé Sénégal nga ne. waaw non maanaam lu ci yoonu Sénégal ci terroriste yi maanaam Sénégal seen yoon nag Sénégal réewum jàmm la Sénégal réewum Cheikh Ahmadou Bamba la Sénégal réewum Alaaji Maalik la Sénégal réewum Bañes la nee naa la Sénégal réewum Seydina Limaamu Laay Sénégal jàmm rek moo fi am incha allah Modou moom lañ doon leeral ci li nga xamante ne moom moo di séquence boobu noonu rek Mamadou. loolu Cheikh loolu dafa nekk li nga xam ne lu am solo la parce que tamit Sénégal mag ñi ñooy xel yi jox ndaw ñi parce que mu nekk li nga xam ne lu am solo parce que loolu dafa am solo quoi parce que Cheikh yow man saa yu ma la xoolee rek damay kontaan reetaan mel na ñuy coqataan ci poqataan mu nekk bàq bu neex bu ñu bëgg sax mu gaaw a jeex parce que loolu dafa am solo quoi parce que vraiment ma koy seetaan dama reetaan ba sonn parce que sa poudre bi rek man sa poudre bi man moo may dajji sax instant loolu waaw mu nekk lu am solo mu nekk innovation bi nga xam ne ñun ñoo ko njëkk a def parce que ànd ceeg LCS dama ne waa benn damay nëbb turu kii bi. waaye nag Modou. international de lan. Modou déggoo tubaab te nga wax li nga namp Modou noppal say bopp noppal say mbokk waxal li nga namp. benn télé bu nekk France moo ko bëggoon jël ñu bañ ma leeral ñu bañ Mariétou yoo lay waxal Mariétou daa bañ de. Mariétou dañ ko bëggoon yóbbu France mu bañ. mu bañ. siisu. loolu de information bu garaaw la. kooku moom info boobu kañ la wàcc. léegi man xam nga lu ma neex ci yow. léegi. mooy à tout moment yow rek yaa ngi innové. innovation laa xam. waaye nag. suñu bindkatu scénario yi ñoom ñëpp dañ leen di nuyu suñu bindkatu scénario yi. waaw bindkatu scénario yi. waa label bi. gaa yooyu yëpp. waa Arcos. mooy turu bi. maanaam mooy turu Samba li ci biir parce que ak suñu grand ren Sarr Fall. waaw dañ koy nuyu. waaw ñoo ma débuté gaa yooyu ndaaru gaa yooyu yëpp dañ leen di jàpp dañ leen di nuyu quoi parce que ñooñu dañuy jàppale bu baax a baax quoi dañuy jàppale bu baax a baax. seen xel seen xalaat chaque jour mi ngi ñëw. ñëwaatal benn mu ñëw. seen xalaat seen xalaat ñëwaatal benn mu ñëw. chaque jour mi ngi ñëw. ñëwaatal benn mu ñëw di remercier waale ki nga xamante ne moom mooy waa turub li ci biir ndax gis ngeen bu yàggul dara te Walfadjri am na liggéey boo xamante ne def nañ ko ak ñoom dañ leen remercier bu baax ndax artiste ay ndaanaan lañ. ki ko jiite borom xam-xam lañ Samba mi nga xamante ne dafa mën loolu li muy def mën loolu biir seen nee naa la keroog def na fi lu extraordinaire loo xamante ni wax dëgg yàlla ku mën li muy def la ku maîtriser li muy def la moom Samba moom itam maa ngi koy nuyu. non ñëwaatal benn ma xool ñëwaatal beneen ndax mais na beneen ma tëj. waaw Modou kooku tam ma lay bàyyi nga tëj rek ma lay bàyyi nga tëj ndax yow yaa innovation man yow innovation laa la tuddee Modou maa innové waaw Cheikh loolu nekk na vraiment lu am solo parce que Cheikh mi ngi mel ne waxtu bi nga jot dab nañu waxtu bi xoj nañu ginnaaw loolu tamit dañuy sant ñëpp gërëm ñëpp ñu ngi nuyu baax nga xam ne moom la ñuy wax Kébé ak Mariétou ñu ngi sant ñëpp gërëm ñëpp Cheikh Tidiane Ndiaye Mor Dieng waaw wax nga dëgg suñu directeur Lamine parce que kooku nitu innovation la nit la ki nga xam ne tey ku mën a jouer théâtre bi nit la ki nga xam ne ku xam mise en scène la mais aussi ku xam théâtre la kooku dañ cee sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax di am mbégte ak contentement bu baax a baax waaye tam di gërëm tam gàtt bëri solo ki nga xamante ne moom moo di Ndeye moom mi nga xamante ne mënu ko da koo jéem borom lakkalaam xam la man naan ko doomu taal képp la du leneen moom mi nga xamante ne dafa mën li muy def maîtriser ko lool moom itam di wàcc ci terrain bi di def ba mu baax moom itam dañ koy gërëm bu baax a baax ndax moom itam ku jàpp ci émission bi la bu baax a baax defe naa émission bu demee ba tollu fii tey bokk na ci ñi nga xamante ne ñi ko jàpp la waaye nag Modou bul fàtte ki nga xamante ne moo di Fatou Bintou Touré waaw suñu xarit la moom mi nga xamante ne suñu xarit la dañoo piloté maa la ko wax boobu ba léegi bàyyiwul topp ñu rek chaque jour maa la ko wax ñun ak moom ba léegi ñun ak moom ay ca waaw moom itam dañ koy remercier bu baax a baax di ko gërëm bu baax a baax ndax bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jàpp ak waa régie ñi nga xamante ne jàpp nañ ci ginnaaw ndax tey de moom laa lay wax chaque jour rek ki tax ngay tax te mosul taxaw mukk na la yaa tax may tax waaye waa LCS ñoom ñoo tax ñuy tax saa su ne ba ñoom fu ñu mën a toog fu ñu mën a nekk dañuy suñu xel di jóg ñoom ndax ñoom ñoo tax ñuy tax kon Modou xanaa dañuy daal di yemale foofu émission bi rek mbokk yi su ma leen nee émission tay bi neex na ngeen xam ne ba subaa war a dàq mbokk yi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum moo tax fii laay taxaw yëkkati leen teg ci kaw bu ngeen tëddee ni ngeen nelaw jarul yàq bi ci kaw salaamaaleykum merci beaucoup wa rahmatullahi taala wa barakatu merci